aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm tey nag vidéo taalibe Baay lañ leen indil nga xamante ni ñoom ay njaaxum dong la ñuy wax xaaral ñu ñëw ci vidéo bi Oustaz Omar Mbaye nag def na ci ay leeral yu am solo. taalibe Baay moo ñeme taxaw ne waaw diina ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi waaye li ci Baay dugal Yonent bi dugal génn wàllam xare yëpp boo leen boole boo boolee xare yëpp laa wax amul yëpp boo leen boolee doo ko jàng ci siira ne Yonent bi dugal na lu tollu benn million doomu aadama ci diina ci amul Baay taxaw na yande ci Gana dugal lu tolloo kenn xamul ñaati junney nit duñ dugal ci diina l'islam ci benn jotaay diggante takkusaan timis yéen ngeen nekk fi di weddi Baay te kenn déggantuwuñu ak sa morom làkk kenn tegul su borom nag dañu ñëpp parce que benn mooy yàlla lañu bëgg dugg ci diine islam baa ko jógul may sa jógul lépp dara jógul ci Baay mooy dëgg bu jógul Baay yéefar nga jërëjëf Baay Ñas mbokk yi xam naa laataa ñu leen tegal Oustaz Omar Mbaye jàngat yu am solo yi nga xamante ni def na ko ci ñun li ñuy tontu ñee ñiy wax naan ku nekkul taalibe Baay yéefar nga ñun dañ naan leen képp koo xamante ni gëm nga li nga xamante ni mooy wahdatul wujud boobu nga xamante ni ñoom dañ koy woote woo mooy lépp yàlla la yéefar nga. nee na li ko tax a jóg mooy màggali juddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokku tasfiya wa tarbiya ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ñu ngi jéggalu nag ndax dañoo nekk ci am socc xam naa kàddu gi su leerut rek loolu moo ko sabab lii de li muy tegtale rek mooy bon goo xam ne bidaa da koo bon jullit ñi buñ leen di aaye bidaa dañuy defee ne kii wax day wax rek ngir ne moom defu ko moo tax mu cay sonn di ca wax waaye fekk mbir mi da di ne daa mel ni docteur boo dem ci moom di ko jàmbatal dara ci sa wér-gi-yaram mu am ay lekk yu mu la aaye am yu mu la digal docteur boobu li tax mu aaye la lekk yooyu am yeneen yu mu la digal dafa sàmm sa wér-gi-yaram moom lay sàmmwanteet sàmmwante googu muy sàmmwanteeg sa wér-gi-yaram yow da nga ko xam ba tax nga nangul ko waaye sàmmwante wér-gi-yaram li ko gën a yeey mooy sàmmwante ak wérug diina te bidaa noonu yi mu amee ay feebar yoo xam ne daa am ay façon ngi lekk yoo xam ne dafay lor wér-gi-yaramu nit ki mën a sabab sax ak faatum noona la bidaa di sababee ay feebar ci diina ba mën a rey sax diina yi ki nga xam ne nii moom moo koy def mbokk yi xool leen ki nga xam ne nii def ne dafay woote gàmmoo nee na li ko tax a jóg mooy màggali juddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na da ko woote ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw ba yegsi ca fam koy defee di fa saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saboote yonent ñu ne diite waay muy xeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne diite waay muy seet ku muy tëkkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam subhanallah wallahi ñu ngi dund ci jamono joo xam ne nit ku moytuwul ab jullit bu moytuwul xëy na nekk yéeféer bu yàgg te yëgu ko wallahi gisuma jamono joo xam ne leer na li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yusbixu rajulu muminan wa yumsi kaafiran wa yumsi muminan wa yusbixu kaafiran gisuma jamono ju gën a tombeeg lool ci suñ jamono ju nekk nii nit day tëdd guddi yore ngëm yàllaam xëy suba doonub yéeféer nit day yendoo ngëm yàllaam fanaan balaa bët set mu nekk yéeféer gisuma jamono ju ko gën a tombeeg suñ jamono ji ñu nekk nga xam ne saagal yàlla du problème
saagal Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam du problème waaye waxal lenn rek si tarixa yi nga xam ne moom lañ sos fii nga xam ne moo gàllankoor l'islam wallahi tarixa yi moo gàllankoor l'islam dëgg la tarixa yi ñu sos fii moom dong moo gàllankoor l'islam su l'islam amee benn problème fii rek tarixa yi ñoo leen ko teg parce que tarixa yi la ñuy défendre wante défendre uñ l'islam lii musiba la woote màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di saboté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante moom li mu xamul mooy kooku muy tudd su amee ñenn ñu mu dugal ci l'islam na yëg ne bu dugaloon milliards yi doomu aadama wala ñaari milliards yi doomu aadama bu leen dugaloon ci l'islam kenn ku Seyduna Muhammad dugal ci l'islam dàllam wa moo ko gën ñooña ñëpp muy tudd loolu na ko xam dëgg la waaw kenn rek ku Seyduna Muhammad dugal ci l'islam kooku moo gën koo mën a tudd ak koo mën a yaakaar ak koo mën a xam ak koo mën a foog ci moom dara ba tax nga di ko kañ xamal ne ku Seyduna Muhammad dugal ci l'islam kenn kooku dàllam waa ko gën waxuma ay yéreem waxuma moom jëmmam ja waxuma diinaam ja waxuma lam doon pratiquer waxuma waaye dàllu Seyduna Muhammad dàllu ku Seyduna Muhammad dugal ci l'islam moo gën milliards yi wala ñaari milliards wala téeméeri milliards yoo xam ne kenn da leen dugal ci l'islam dëgg la su dee mbir ma demee na noona nañ delloo si waat suñu xel yi nañ ànd ak yar ak teggiin ci kanam l'islam ci kanam alquran ci kanam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respect lii ñàkkee respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu koo passé te sax bu l'islam ñëwu doon maanaam Seydina Muhammad bi indiwu doon l'islam yow ki ngay tudd moom ndax daf doo nekk jullit doo delloo si sa xel bu fekkoon ne Seydina Muhammad indiwu doon l'islam yow ki ngay tudd du nekk jullit moom kay waxuma la buy demee bay dugalaate si l'islam waaye buy demee bay nekk jullit moom loolu da koy sante Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu mu sante yàlla dëgg la ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàppal na l'islam dem doon indi du l'islam ndox mu sedd ak dajale ay addiya déedéet du baylu ay tool du nax doomu aadama yi moom l'islam jëm doon indi dafa àndoo ñu di ko dóor daaneel ko ci pax dammu ay bëñam bañ naan rey nañ ko xaañ ko ci ab jëm alayhi salaatu wassalaam moom l'islam jëm doon indi àndu doon ak tëdd nelaw àndu doon ak ay mbooloo yu koy tiim di ko kañaka jay àndu doon ak loolu l'islam jëm indi dafa àndoon ak ay dóor ak i saaga ak i xaste ak di ko xisaar di ko embargo pine ko moom ak ñi ko gëm ay at amuñu lu ñu lekk dem bay lekk ay xobi garab subhanallah ñooñu dañoo dem bay lekk ay xobi garab dem nañ si ay xare yoo xam ne fonde lañ doon lekk am na ay xare yoo xam ne lu mat ëpp 200 doomu aadama kenn ku si nekk benn tàndarma lañ lay jox 24 heures benn tàndarma ngay lekk 24 heures laa la wax benn tàndarma ngay lekk tàndarma boobu da ngay dagg lekk ko ba pare daal di jël ndox naan si dootoo lekkaat 24 heures bi ndax su fekkee ne jeex na dootoo am leneen loo lekk ñooñu l'islam biñ indi du l'islam yi dajale addiya du l'islam yi dajale xaalis du l'islam yi jël pileen di wër adduna bi di nax nit ñi ci turu diina ñoom seen l'islam du l'islam boobu lañ indi l'islam bu ànd ak coono lañ indi Xabbaab ibn al-Arat dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci ron kaaba gi mu ne ko waaw xanaa gisoo li ñuy daj ci tooñaange ak loraange mushrikoone yi mbugal nañ ñu sonnal nañ ñu lu ne def nañ ñu ko ala tad'u lana ala tastansir lana xanaa doo ñu ñaanal yàlla nag mu xettali ñu si tooñkat yi doo ñu ñaanal yàlla mu dimbale ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñi leen fi jiitu woon dañ daan jël ak sii teg ko ci seen kaw bopp bi sii seen yaram bi bam xar def ñaari xar-xar benn bi dem ndeyjoor benn bi dem càmmooy te loolu du tax ñu dellu gannaaw ci seen diina mashallah kii nii la yaree woon ay saxaabaam yonent bi ñam yaroon bokkaale doonul génn si ñoom bam leen fi bàyyee daanuñ sos ay bidaa bam leen si bàyyee duñu ñàkkee yonent bi respect di ko ñàkkee xorma
comme ni nga xam ne nii kii nekk ci vidéo bi nii lay ñàkkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam respect di ko ñàkkee worma ngir ab sëriñam ban musiba moo raw façon musiba yu mel nii ci diina ban musiba moo raw musiba yu mel nii ci diina te wallahi dara du ko ci fekk tey ngay xeeb yonent bi saaga yonent bi saaga l'islam saaga alquran kenn du wax dara waaye wallahi lii mu wax nii su doon ne beneen sëriñ la tudd Sénégal tëkkale koog sëriñam wax ci moom wax ji balaa ngoon jotee ñu jàpp ko duma ko ñun dundatuñ diina li ñuy dund du diina li ñuy dund ni du l'islam gëm ay nit la jël ay nit installé leen ci sa biir xol bi jël l'islam sànni fële di ko foyee loolu musiba la lii musiba la jullit ñi war nañoo taxaw ci yu mel nii ñii war nañoo tuub su dee gëm nañ war nañoo tuub ndax man jàpp naa ne nit du gëm mukk di tiddu nit di wax ne kii bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ def nañ nangam ci l'islam waaye li diw sangam def ci l'islam moo ëpp li yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci l'islam su yonent bi ñëwu doon fu muy nekkee jullit yow ki ngay wax noonu su ñëwu doon du nekk ab jullit du xam lan mooy l'islam kon bu fekkee dugal na kenn ci l'islam ma ne su dee dugal na kenn ci l'islam kooku moom da koo war a sante yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam comme dugal it da koo war a sante yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam xanaa xamoo ne adduna bi yëpp kenn dootul defati lu jege du ma wax sax lu mel ni waaye lu jege lu Seydina Muhammad am ndax ku julli Seydina Muhammad day am tiyaaba sa julli bi boo ooree boo joxee azaka boo demee mag lépp lu baax loo def ndax amul lu baax looy def lu mooy moom moo la ko jàngal moo la ko xamal kon wax yu mel nii nañ ko dakkal wax yu mel nii nañ ko dakkal te ànd ñaawlu ko te xam ne lii lu bon la asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi def naa déglu ngeen Oustaz Omar Mbaye xafidahullah wax yu am solo yi nga xamante ne wax na ko jëmale ko ci vidéo bi waaye ñun liñ ciy yokk rek moom mooy que ne yéen bu yóbba ngeen yem da ngeen a fetterlu yàlla subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñu seeni moroomu sëriñ seeni sëriñ ay njombe dong lañ fi bàyyi ay njombe dong lañ fi bàyyi moom sëriñam bi muy wax nii moo fi bàyyi wahdatul wujud lépp yàlla la te loolu pas-pasu kéeféer la loolu day génne nit ci lislaam wax nañ ko ba tàyyi barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran